jot naa ci image yi gis naa ko dama ko yónnee service su ñenn ci ñu yor jumaa ñu visionné ko ñu ne ma du dëgg ba noppi nga xam ne kon du dëgg léegi kon manipulation la léegi nag nga soog a nag qualifier les faits muy li ñu njëkk wax mooy barabu Serigne Touba duñu ko ubbil sax góor gudul nituk diine ku ñu xam nit ku mag gu ñu xam loo def ci lislaam waxuma la nag jigéen waxuma laa nag jigéen doo xam ne yoroo turu jullit xaw ma ndax jullit la xaw ma du jullit kon loolu tooñ mënu ko passé trafic d'influence la abus la manipulation la parce que ban intérêt nga am ñëw ba ci jumaay Sëñ Tuubaa naan dañ ma ko ubbil te ubbiluñ la ko parce que amoo benn valeur religieuse amoo benn valeur morale bu tax nga naan dañ ma ubbil jumaay Sëñ Tuubaa lan nga ci jublu nga tooñ toute une communauté tooñ lu toll ni mouridisme tooñ l'islam parce que jumaa bërëbu Yàlla la dalikum wa man yu'azzim sha'aa'irallaahi fa innahaa min taqwal quluub nga ñëw agressé loolu lépp tu t'en fous de tout cela te dañ doon aay sax ko koy taxaw di jël ay image ak di filmer ci biir jumaa ji nga ñëw def ko ba noppi dañ ma ubbil barabu Sëñ Tuubaa ànd ak sa complice bu lay fenal naan dañ la woo nga jóge fi nga nekk ñëw ci biir barab bi lan lay woowee yow yaay kan ngay jigéen nga xëtt mboolem charte l'islam ci loolu ak mboolem charte worma yi nga xam ne si wormaal nañ ko Serigne Touba wormaal ko jumaay Serigne Touba ji parce que non seulement Serigne Touba kese mais jumaa la bërëbu jaamukaay yàlla bu toll ne jumaay Touba yaakaar naa ne loolu jëf ju ñaaw la importance bi du nit ki est-ce que diw la soxlawuma ko li ma bëgg a wax rek mooy jëf ji du dëgg parce que balaa ëllëg dëkkandoo yi wala ñi ñu bokkalul diini wala ñi ñu bokkal pas-pas te xam ne loolu jaaduwut loolu def ñoom jiixi jaaxal seytaane loolu lay dox ci jiixi jaaxal lay dox seytaane ci lëndëmal xel lay dox seytaane ci manipulation lay dox kon kii seytaane pire la seytaane rajim la loolu mu wax du dëgg day fen ba ci toppaatit mooy usurpation la ba ci toppaatit mooy trafic d'influence la ba ci toppaatit mooy tooñ la te yaakaar naa ne yooyu yëpp kilifteef gi yor jumaa ji dina ci def ndigal la ca war elle est obligée que mu ñëwaat ci wet li mu doon wax xam ne li mu wax du dëgg loolu mooy li ma ci njëkk a wax bàyyi nag ñor liggéey boobu ñu ngi ciy réunir def naa dinañ leen dégg ñoom tam te dinañ def liggéey bi la ci war ndax Sëñ Tuubaa ni mu toll ak ni jumaay Tuubaa toll du rek bërëb boo xam ne jigéen du jóge fële rek di seytaane rek ñëw taxaw ne man dañ maa def lii te du